asalaamaaleykum mbokki jullit yi nga xam ne yéen ñu baaxoo topp ci seen YouTube Atu Xam-Xam ci émission bi nga xam ne ñu ngi ko baaxoo def ak yéen ñu woowee ko Mujibaatu Ramadan ñu amal ko bis bu jot ci weeru koor bi tey di fukk ak juróom-ñett ñu ciy def ñuy leeral ki nga xam ne dafa dog te tay ko lan moo ko tey fekk maanaam lan mooy ay daanam ki nga xam ne dafa dog kooram ci weeru koor wala ci bëccëgu weeru koor te tay ko bu boobaa benn bis bu mu ca dog da koy fay waaye da cee boole li nga xam ne mooy kafaara nag buñ ko waxee mooy day fay ñaari weer yoo xam ne day tegaloo ni muy fayee ñaari weer yi mooy du ci dog benn bis boo xam ne day tàqalikook moroom saa bu dogee day tàmbaliwaat loolu mooy kafaara ba pare day leel mooy itaam sittina miskinan juróom benn fukki miskin lay leel kenn ku nekk mudd boobu ñu wax la lay jox 1625 grammes yooyu di liibar ak genn waa liibar buñ ko xaymaa ci dugub wala ceeb kon nag képp koo xam ne dangaa dog ci bëccëgu weeru koor te tey ko na nga xam ne yooyu daan mooy say daan wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuh